salaamaaleykum Amadou Wuri naa def ba naka yite yi ba fekkuma la ngay naan njar ak ataaya ak yooyu waaye yéen de bu ngeen añee war ngeen ko mën ndax yor ngeen su tuut ñun de moom gëj nañ koo naan oui ma s'il vous plaît amoo 2 minutes c'est ça ma am ñaari question yu ma la laaj rek s'il vous plaît am nga waaw kay merci beaucoup ba bàpp la jéeri waaye Amadou man de dama ne woon yëfi Mame Boye Diao yi stade bi duma ci waxaat waaye daa am benn question bi ma boo xam ne daf may interpeller depuis 2 jours oui ma waaye yow dangaa commencé jaay doole te jëlagoo gouvernement bi Amadou walla Achim bi ma xalaataatee affaire j'interprété waat ko dama ne may yow gone gi commencé naa yéen jaay doole te jëlagul réew mi di bro dangaa commencé jaay doole yow pour yow xamoon ne Macky Sall li tax mu ñun bëgguñu sax mu jël 3e mandat du leen lu dul jaay doole gi mu nekk di jaay doole nit ku sëkkat policiers yi duma la ku wax ñu tëj ci kaso bi loolu doo nga tax ñu bëgg fee jëlee Macky Sall yow tamit nag Amadou Wuri yow toogu góor sax yow amoo ko lu ñaari poste responsabilité premier ministre ak ministre des sports ngay joxe ay ordre ñu ngi ku am ay ticket jënd ko nekk Sénégalais am droit dugg stade nga ne ko doo fi duggee ba ci xoree si caamin nga téye ko ci bitti bi ne doo dugg Amadou waaye yow Amadou yow mii ndax yow dangaa xamul Sénégalais yi seen bopp di ci nekk instant yi ñun bëgguñu injustice ak jaay doole yow jëlagoo bopp réew mi di laajum réew joxaguñ la ko ngay jaay doole yor ay policier naan leen arrêté leen kii bu mu dugg ci stade bi ay ñoom ñu ci bëri dégg naa dugguñu yow Amadou wala réew mi bëggoo ko réew mi moom bëggoo ko xam naa moom walla Achib damay ragal dangaa toog nii rek pour ma toog sa toogaay bébé pour meubler élection yi rek waaye nekkoo moom di laaj réew mi moom yow laaj góor réew mi joxe di ko laaj bëgg ko joxe guñ la ko ñu nekk ci préparation élection nga ñëw di jaay doole yow te commencé go xanaa kon yow buñ la joxee réew mi nga dirige force chef nga nekk chef suprême de l'armée et chef suprême des établissements pour xawma lañ pénitentiaire et tout ça xanaa kon ñun dootuñu nooyi sax kon oxygène da ñuy tere añ ak yooyu da ñu koy tere yow fii nga toog ci réew mi ba ci nit ñi am droit yow dugg stade seetaan seen équipe nationale mënuñu ko Amadou weere nga bro weere nga tey wallaay Achib weere nga man daal wallaay Achib bu ma sañoon moom réew mi moom duñ la ko jox moom ndax yow dëgg jógagoo ci bopp réew mi commencé jaay doole luus na luus na de xel ñaaw na wallaay Achib xel ñaaw na Amadou njur de ba wallaay Achib loo xaram rek